des mooy ki doon wax noonu naan ci affaire sëriñ ak nangam man gëwuma loolu. man gëwuma même sëriñ bu mu mënta doon man gëwuma loolu gëwuma yooyu noonu xam nga lu tax gëwuma ko mooy lan. tey yow sëriñ mi nga xam ne moom ngay yaakaar àdduna ak àllaaxira tey boo demee na ko suma doom dafa dee daf lay laaj kañ la dee. ku xamul. waaw sëriñ bi nga xamee ni moom ngay yaakaar àdduna ak àllaaxira boo demee tey na ko suma jabar dafa feebar daf lay laaj ne la kañ la feebar. yow ku xamul kañ la feebar xamoo diw kañ la dee kooku noo ko mën a dimbalee yow mënoo koo dimbale ci àdduna noo koy dimbalee yow mal xiyam. moo ma jaaxal. nañu bàyyi naxaate yi ak ñi kii nii gis nga ba sëriñu internet yi bëree ba léegi nii àdduna bi dafa jaxasoo dafa yàqu. maa la ko wax. rey nit bi sacrifice bi bari na. def lu bon li bari na. jëw yi bari na yàq sëy yi bari na jëw def yu bon yi daal c'est trop tard. dëgg la. loolu nag suma jigéen ñun mënuñ ci lu bari loolu état moo ñu si mën a jàppale. état moo ñu mën a jàppale loolu état moo war a mën a arrêté yooyu noonu. pour ndaw yi dem liggéey da ngay gis bu ne gu tuuti nangu wutal liggéey fu mu ko wéer ci sëriñ. dëgg la war karnaaram di ci tëj xale yu jigéen di ci tëj borom alal yi ñu lay jox seeni alal ngay dem di def yu bon pour jot alali jàmbur loolu baaxul. dëgg la de. te loolu état moo ci mën ñun mënuñ ci loolu dara. waaw waaye tamit nag nañ gëm suñ bopp gi mooy lan gis nga man benn doomu aadama du ma nax. man xam nga kuy suma sëriñ. suma yaay suma jabar ñooy suma sëriñ de. man suma yaay ak suma soxna ñooy suma sëriñ de. gi nga su may dugg ci dara tey damay woo suma yaay na ko yaay ñaanal ma am na lu ma yaakaar woo suma jabar ba mu uy ba ma ne ko chéri mu ne ma ne ko am na lu ma bëgg a toppatoo de waaye ñaanal ma mu sotteeg jàmm. li ci des mooy lan damay julli waxtu wi tàllal loxo suma borom ñaan ko gis nga fayda ji nit ki am ba may dem ci moom naan ko ñaanal ma man war naa mën a am fayda joj noonu ñaan yàlla mu may ma parce que mbindeef la may mbindeef. dëgg la. dañu gëm suñ bopp ba bàyyi yëfi caaxaan yi ñu nekk di dugg di génn yow sëriñ boo xam ne su ma la sama baay dee na nga ne ma kañ la dee. d'accord. dëgg la. su ma ne la suma yaay dee na nga ne ma kañ la dee. dëgg la. kaso gële na la ñu ngi fa tëj nit nga romb ko ma jot ñëw ne la ah man de suma mag sàngam dañ ko tëj kaso nga ne ma kañ la. kasoog àdduna gi nii boo ci mënta génne ni kasoog yàlla gi mën nga faa génne ni moo fi jaaxal nit moo jaaxal ne bàyyi fa. nañu bàyyi caaxaan yeeg dóor yi te ñu dem liggéeyi. te ñu liggéey yàlla te bàyyi di dépendre ci jigéen ñi. te ñu bàyyi di wéeru ci jigéen ñi foofu laa bëggoon a mujjee. gis nga tey góor ñu bëri jigéen ñi ñu ngi leen di woor. ñuy toog di dof toog di jooy dañoo yàccaarlu woon ci kaw jigéen ñi. xam nga li ma la wax. tey bu fekkee tey dama ñëw tey suma jigéen dëgg la doxal ak ñaan moom état bu ñu ci dara. daal bu ma dagg suma jabar ay jënd bu ne suma jabar li muy ndugg di ñëw di teg man yëguma xooluma seetuma xaw ma lan mooy dépense luwaas bi ci kër gi sax suma jabar a koy fay wala dama koy séddoog moom te yàlla daf ne jigéen danga fi dëkkal dëkkooku nañu bàyyi soxna yi ñuy indi fii nii sa jabar dem di liggéeyi xanaa xamoo ne yéen ngay wax teg bët jigéen ak jigéen waaye jëkkër day teg bët jabaram. dëgg la. jëkkër a ngi teg bët jabaram parce que yaa ngi xëy di wàcc may xëy di wàcc léegi man may fay luwaa bi luwaas boobu noonu damay mujj añaan ba koy séddoog yow tey. dëgg la de ñaan. te yàlla moo wax ci alxuraan ne jigéen sañ naa liggéeyal te nag yàlla tegaati ne mu moom nag alalam. dëgg la. jigéen sañ naa liggéey ba pare ëlbatiku moom alalam ñi mooy lan alal ji su si jëlee nag may la yow góor gi def na lu rafet yàlla dina ko fay. waaw bu mu yëkkati may la ko sans kii dëgg la. yàlla dina ko fay ndax ku def lu baax yàlla fay la waaye nag du forcer. du forcer yow góor gi yaa ko war a dundal yaa ko war a dëkkal dëkkoo ko wodd ko. dëgg la góor gu baax nii lay def. ma xamala leen suma jigéen suma jabar bu ma ko takkee ba tey barke alquranul karim mosta toog mu ni ma séeri suma daala dagg na wala suma diw jeex. ndeysaan. mosul am. waaw parce que da nga yaa ngi topp yow maa ngi lay jëndee. xam nga lan moo waral loolu yi tamit xam nga lan mooy waral loolu góor moo koy may boppam ci diggante moom ak jabaram xam nga lan moo waral loolu. doo ko bàyyi ba mu jeex. sa jabar doo xaar mu jeexal parce que loo ko yónnee lu nekk xam nga fii ban àpp la war a yem. dëgg la. bu ñuy toog di xaar sa jabar woo la téléphone ne la lii laa bëgg wala lee laa bëgg nga naan dañ mën a laaj xaalis nangam dugg na fi génn fi. yow yaa matlewut soo matalul ñu laaj la parce que bëgguloo sa jabar njaalo ji bëgguloo sa jabar sàcc bëgguloo sa jabar ñaani sa morom. kon nañu yërëm jigéen ñi. nañu yërëm jigéen ñi ko toppatoo jigéen ñi te respecté jigéen ñi xam jigéen mooy kan ban valeur la jigéen am. jigéen ñi tamit nañu xam seen bopp xam ñoom ñooy ñan. jigéen dafa doy waar de kiy ëmb juróom-ñeenti weer. li nekk ci biir bi da mooy yëg moom rek moo koy yëg. la ca nekk lam cay dund moom rek moo ko cay dund benn bis ñëw nga xaw a dee. nga jural nit ki doom tey kooku baa jooju taxaw tey di la saaga ci sa kanam njaboot
naqar boobu rek mën naa rey jigéen te góor gu koy def gu nekk sa àdduna du baax sa àdduna day yàqu. dëgg la. nañu bàyyi jëf yu ñaaw yi ñu nekkee ci àdduna bi nañu dimbalante te yërëmante. dëgg la. tey waxante dëgg tey mayante jàmm yi tamit te bàyyi jëf yu bon yi ñuy jëf. dëgg la li ñu gëm mooy lan nañu gëm suñu bopp bàyyi suñu bopp mi ñuy jël di ko wékk ci doomu aadama yi te wékk suñu bopp ci yàlla ba pare na jóg dem góorgóorlu ci. dëgg la Baye Fall. aduna looloo ci nekk waaye suma jigéen boobu wax ko ne ko maa koy maye moom daal su gisee ku ko bëgg rek na ma woo rek man maay ñëw nee na yaa ko may fit sa ami mu nekk suñu sista bu baax ni xam naa fekku la fi woon da nga nekkoon vacances mu nekk dëgg la sista bu ñàkk ki neen depuis boobu lu ñu def mu dugg waaye tey moom nee na moom dafa ne woon waxatul dara ci góor ñi waaye nee na daal Baye Fall la koy maye te Baye Fall la ko may fit foofu daal laa yem d'accord naa ne ko jërëjëf ci bi mu dégloo wax bi moom mu wax bi jëriñ ko parce que li tax mooy gis nga mbaax binduñu ko ci jë dëgg la te koo gis ci àdduna rek am na fu mu jaar maanaam muy sa ndoxaan ma wala muy ci jëkkër wala muy ci jabar koo gis rek am na jaar-jaar waaye nit moo war a découragé fekk yaa ngi dund ci àdduna sama baay daf ma waxoon benn kàddu bu am solo man fu ma amee naqar damay bàyyi xel ci kàddu boobu mu ne ma baaba la ma daan wooyee parce que man baayam la ma tuddee mu ne ma baaba xam nga fan la nof laay am mu ne mu ne ma keroog boo lalee sa loxo ndeyjoor bi nga tëdd ci fekk nga daan def lu baax dëgg la keroog ngay doog a noppalu bu fekkee sax nga daan def lu baax foofu la nof laay am dëgg la waaye ci àdduna yëpp coono la bul xalaat mukk sa àdduna nga dund bànneex nga dund noflaay dëgg la de bànneex di nga ko dund waaye coono moom da àdduna yëpp coono la coono bi ne ko fu mu tudd sax moo ma gën a neex ndax nee na moom waa Saalum la tak ci man may Saalum la de Saalum la de dégg nga may Saalum kon dèjà kooku noonu pare na man may grand am man maay càmmiñam maa koy maye maay def lépp amul benn problème am na solo Baye Fall waaye yow li ma lay wax fi muy tëjee mooy yow bul tiit dara maa ngi loo gis bëgg koo def rek defal loo gis moo tax nag ma ne la bul tiit dara parce que am na ñu ne sa ginnaaw te bàyyiwuñ la ci zahir bàyyiwuñ la ci baatin bu ko xalaat dëgg la loo xool la sa bët di wan defal barke Sidna Mohamed dara mënu ci yow dara bàyyi sa xel da nga góorgóorlu te li nga bëgg ci àdduna yaa ko xam yal na la ko yàlla defal ak amiin te ñi nga xamee ne ñooy ñëw fii nii di déglu li ñu tax di def lii nii kenn ku ci nekk tey am nga loo war a def man maa ngi am doom yow yaa ngi am doom am na leneen loo war a def mën naa toog tey di waxtaan ak suma jabar wala defar reer yu yëpp bàyyi waaw pour ñu toog weccante xalaat pour nit ñi gën a yeewaat ci àdduna bi moo waral lii nii kese moo ñu tax waaye du ñàkk fayda tax ñu koy def du lenn moo tax ñu koy def ñi gàtta xel nag bay dugg di saaga ak ay kërëb karab ñooñu nañ leen fàtte xam ne saaga fa mu jëm yow yaa ngi yor tur bu sell boobu ba pare ngay saaga saaga fa mu jëm saaga fa mu jëm dëkkut fa mu jógee ko fa la cosaan maa la wax lii ba ma xamee loolu ba léegi saaga fa mu jëm dëkkut fa mu jógee fa la cosaanoo li ma lay xamal mooy jàmm rek ngeen di am te maa ngi ñaanal suñu yaay jey wooyee ba Ndar di ñaanal suñu grand frère boobu ndeysaan yaa Jóob waaw yaa Astu Jóob ak suñu grand bi fi génnee léegi grand bi tamit wax dëgg yàlla grand bu baax la parce que grand buy gunge ay xale la grand Laasana dafa baax grand bu waaw grand Laasana maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la remercier ci li nga def rafet na trop ndax nit nii lay def da ngay gis say rakk jublu ci lu baax nga jàppale leen di leen pousse di leen conseil tey tamit nga xam ne bàyyi na la sa bopp ndax ñun ay xale lañ ku ñëw digal dañuy dégg dëgg la te yow naqari wuloo digal ndax nit ku am cër nga ku jox nit cër nga dëgg la nit ñi xam ne toogaay bii ngay toog fii nii du am jot du ñàkk fayda bëgg jàppale sa askan moo ko waral dëgg la bëgg dimbale sa askan moo ko waral te wallahi la ndaw soosu ñaanal ne la télé di nga ko am billahi wallahi talaay di nga ko am dëgg la am na solo billahi di nga ko am yàlla baax na góorgóorlu rek di ñaanal ñëpp jàmm nag yal na ñëpp am jàmm merci beaucoup Baye Fall